Oasis Studio, rend hommage à Sayyid Muhammadin al-Mustafa al-Murshid. Question bi nga posé rek da nga di xalé rek ko tax nga posé cette question mais dama la ko wax dama ne l'histoire c'est encore répété une autre fois du deug man dama am tendance yo toujours bu ñu wax ke Sidi Hadji Malick li ba wax ak luma ko wax de ma ngi di dama wax te xam fan day dem Serigne Babacar Sy mo tax ñuy wax buñu wax keur Serigne Babacar Sy Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy motax ñuy wax waye buñu wax keur Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy ak mbolu ni situ Serigne Babacar Sy billahi wallahi ta'ala sama waji tek na len tank ci diggu bop ko man ma wax kenn du Serigne Moustapha Sy ñoñu la doon ba mu jeex tak dafa histoire be répété lu rek lolo tax nak muy metti Cheikh Omar Abou won nofla yude Seydi Hadji Malick amul won nofla demon na ci bamba fu mu jéggolo boromam sax na mu wax waxu xal du deug Serigne Babacar Sy amul nofla Serigne Cheikh xam ngeen ci dara fekk ngeen histoire waxe nak kenn rek la fi bayam tag de sagal nga ma yalla la yalla sagal ak sunu goor gi rek kenen deg kenen deg ko la la wax li ngay xalat yep ndon ak yep mom lepp mom même khalifa ñu am khalifa ñu de nga mo wax wala wax la ko c'est nous sapa mom bu nek le tuaw am na ci fekk man mo bayam man c'est nous sapa bu nek le tuaw ci fekk bu leer la wax yalla nuko yalla fayal dar arab ko li gëm ko won xam ci cheikh omar dar japp ke seigne safa cheikh omar